You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. Je vais te faire un peu de temps.
comme que neeng sa bëgg bëgg la ki na nga wax deug ki amul jom amul vergogne amul lu muy russe man à l'âge de 65 ans ma jël retraite da bi mi mom wara aw ci kër bi fi ba ma koy commencer dama mënon deug ma dem bëttalé kan mom wara aw du sama xam mu jël bido sangara bi rek def ko nay ak bay ah di nan ko di nan bëtek légui nak comme que neeng man bu la tégué man sa bay ni tek sa nday ni tek sangara ni ba top sangara waaw tour nga and ak sangara ñak nga jom ñak ras sa duggal man dara nakari ma lu toll ni wéru koor bi nga gatchel ma sama yi deugato doori bako yo amo lo wax waxu ma doori yo amo lo wax la wax da nga ñak jom yow man nga genn kër ko la mëno genn kër ba am da bi man nga genn wala mëno genn baay ko bala mëna gañ mak nga baay ko mu dem genn kër ñak nga jom ya mo gis do yow billahi suma xamone boy ci do ni ngay mel ba nga dina jop dal rek bobu la lay ray nga demel ni yon toroxal nga ma kuma war ta yeb rek dab ya tax mu yeb ma fi te mer da nga wor de ti da para pour ki yow yow ki rouslo wala man la gatchel man ni ki man la bet man la tek nakaru aduna man suma dewul atum ren rek han ma xamne jambar yow mom bul wax yow li lepp waxon na la ba nga dina benir man la sama nako nangam ak nangam da ngay planer ba nga planiquer xagn ma yeneen ñun bobu la xamne sa ben bi du baax man wuy ma ba ma xolé sa geñe gu yorom gi la xat yow koor ge tax buguma la wax ba ma xolé sa geñe gu yorom nga man ma planer man kay yow benn dom rek nga meuna acte li rek nga meuna jox benn dom bi lima tej dang ko xef liñ ci daj moy li nan ka to sangara yow xana xam moy yow jëm ci tol neew lu way am ci mom ci yow bénéfice la ndax la xolal sa bop xol ma yow xol ma rek xam nga tolu mo ni de yow jox nga ma gi nga wax man yow xam nga ni yow ba ngay top sama ginnaw borom kakkat yi ma topal ma fekk la yow ni yow gatch nga ma tek dang ma russlo xamone nani li rek nga fi meuna indi lan mo la baye man ka to sangara rek lañ meuna jur man la la baye won ci man lan mo la baye won ci man la baye won ci man ah waxal bi ma am non lumay set mané réglé na say problème bi pay ngay dim yo xamna ma bëgg iri rek waye bëgg ci wéru koor mom luma la ci bay na yow ba la luma high, you spread my wings.